wa may di la nuyu wat di nuyu aduna di nuyu senegal di la jaa defal bu baax di la baye nga nuyu assalamualaikum adikri assalamualaikum senegal man la mbay artiste comédien mangi fi nak ci plateau artiste Ira TV waatal ndaysan kon baye ngi nonu di sunu xarit du sunu lepp di artiste comédien di ko xamne ma sha Allah da fi ci arbi tay nak sen émission li ñu leen indi lan ci plateau Ira TV émission bi nga xamne moy li ci rew mi ngeen and ci drapeau Sénégal tay li ma indi moy mbay jigeedi xam nga nit day am lu ko jigeedi lele jigeedi nak moy nat bu garaw mbay dama am waajo xamne xam nga lu ko jigeedi man dama nan est ce yalla manam yayam ndaysan bu nekké en état babun kitulu ko sa way day jek dañi tok ba di wax ba sing rek mune ni xolal bay xolal ni de lay def xolal 7 5 5 mune ko way say so mo bi da sa gele o han 4 waaw ni amna kuy wote ni de ki allo assalamualaikum maalekum salaam wa rahmatullah na ngeen def waaw sant nan la bu wër soxna si foy wote wa ko sembo la ngi ni de ni ci rew mi waaw ak émission li ci rew mi ya ngi ci bir ah ni ci rew mi la ya ngi ci dig ñankatan bi waaw man da sembo dama bëgg na dimbi ne ci ma rek na ko kan la ndax degg na ya di ma man la nday top ah nday top am man nday top mbokk ci top mi nga xamne ku ko tak do accidenté waaw do de ci lak ndaysan waaw waaw mu nekkon fe ci rew ma ja sa waaw nekkon ci rew ma waaw xaaliss bi ma do yonne waaw xaaliss bi nak da am ko ma xodon ci en ci waaw yow da di mu ñibuté waaw waxal bu gaaw émission bi da am ñu wara wote wat legi nak xaaliss bi la may laaj ta xaaliss bi nak dafa ma ko den ton dem ko sat la may ngay def sa yi ngay def waaw mo jabaram toore moy deg nonu fofu la waaw wi ma ñu ngay xew di way wi ma waaw wi ma soona si wi ma ñang kay dur dawal gendarmerie gaaw dawal dana la protéger way dawal police ma nga daw gendarmerie di dan ko lay di am na tuxi do na yo xamne boko defé ba nit ñi di la sanal mu nga xamne ngay dawal auto ba mëkk nit wala da ngay accident bo xamne nit ñi mën nañ la ci fat da ngay daw gendarmerie di mëna ci wala nga daw police di mëna ki ah di mëna bay leen jaw mu réré waaw has balina wo ay yow te mo ni nga def dinañ ko ray ndax tax dina la xamal len fa la jare di wax di na nit ñi dañu wara bayyi nga tolli dig wa yow wi ma li ma la wax def ko dawal gendarmerie way dawal gendarmerie ah gis nga dafa am lu graw lu sénégalais di tiaxane may mo ñew di nga tollu digënté di lamb say poosu dëkkal di nga wala dépense ba dess han wala nga ne sama jaba dom gi da tawat ñu jox la 5000 nga dem hôpital ñu bindal ko ordonnance ñat lo xamne ñet témèr bu déssé da nga wara ñew ci waaj ndax xamoo ndax yor na ki subam deet dépense suba ding way jigen ñi ñi def lañ wara bayyi tollu digënté di sacc ci sa kër ak wara ngay jëlantuy sew yi loolu moy waral nga am dom loxo bi mi ratax melni la mbip mo xey manam baaxul nga na masé waaw wéte bless nga la xassal sala fal set waaw ak sen nat yi xawma tontine la xawma tontine waaw baaxul nan xolaat fum tollu mbay ba xam ndax ñu koy tiyem det allo coupé la ndaysan na daw gima ko wax mbay bo mbeuke nit man drapeau damay diglé limay diglé mo am bo mbeuke nit ah bo fa taxawé ba mbokam fekk la fa dé dana la wal ba yaay raw fi ga dégé da ngay daw police wala nga daw gendarmerie deng nga lolou lay diggal gaay waaw di wax ne nak lire bi nga xamne dañ ko sanni han ci lay di kat lire biñu sanni ba waji don tour ndox yem ci fa la nonu mbay ki buñ ko diron sanni ko dañu am do mbay sanni wa am bay dekk bi dana wate fi la sori wul dekk bi da fi nekk yeb kën da ko mëna wax han ndax manam suñu bay ciot neena nga jur do sanni ko nga won ko ginaaw muy joy sa yaram dawul
mu yendo xif yendo mar sa yaram tawul ah mais bi gi dom bu len fayu euleuk bu len wuy sama nday ah mbay li ci rew mi nak takkar di nañ len indil tay bayi len di jur di do sanni internet yi ki yeg yoy bo amé do mëno ko téy yu bu ko fa ah da ki mom marchandisam gi mu indi mu ngi déranger dé xamna né bala ñu koy wonel dañuy gëdd duñ la ko publicité dé dég nga waaw fi nak moy Ira TV dég nga ah waye tamit wax dëgg yalla xalé bi nga xamné mo doon photo yaayam ak papam ci Saint Valentin bi ndax amuñ ku leen photo xalé baangi ni tok mom nañu invité ndaysan xamna né ci 10e partie bi rek ñu daal di koy duggal may loy wax gaay wa dama nan gaay nañ gëna gor gor rek waaw ta tapé wat xolé waaw waaw Senegal am jam waaw ndaysan bu Senegal amé jam rek waaw ñun dañ am jam ndaysan deug la te li nekk ci rew li waaw waaw yalla gaaw genn ndaysan ba gaay commencé wat ligay ndaysan inshallah rabbi ndaysan plateau bi nak neex na neex go xamne ndaysan nit ñi dañuy ñew tok ay sek dama bëgg ñew drapeau dama bëgg ñew setan ci mané la kay tok jakarlo nit ñi def émission nga setan bam neex participer bo amé loy jaay nga daani koy jox ay dañ déggoma dina la dakali bu ko défé duñu wone sa marchandise dégg nga yi bo fi ñewé da ngay tok tay dégg wa tarkala ma sha Allah ñu ngi di jaajeufal gaayam di len wax nak kon ah gis ngeen dal yi rafet yoy ngeen ma jey gis tarkala ma sha Allah moy soxna mare mo ci yeung kon tarkala Ira TV lepp ngi fi sant du service commercial ku bëgg publicité yépp ñëwul fi tarkala ki ma leni may rek moy ka doon dem Touba Mbacké di Touba ba da doon dem Touba Ndaysan